أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant di leen ziyaara bu baax a baax tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci site bii di Saxum Touba di nuyu mbokk yëpp xarit yëpp soppe yëpp tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal itam bépp jullit rek bépp xarit général boo xam ne yaa ngi ci réew mi di ziyaara bu baax a wax tey ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel di ñaanal suñu ñaari waajur borom bi subhaanahu wa taala defal leen tawfeex ak kattan ak bépp doomu jullit di ñaan ci borom bi jéggal sëriñ Mamoor Mbàkke Sëriñ Fallu ak bépp jullit boo xam ne yaa nga fa képp ku mu fa fekk ak ku ko fekk barke Seex Ahmadu Xaadimu Rasuul te teg loxo bu baax ci njaboot gi nga xam ne ñoom lañ ci bàyyi barke Seexul Xadiim di leen jégalu bu baax a baax ci léeg-léeg ci yenn tardement yi du jikko waaye jamono la suñu yéene mooy bés bi nekk rek ngeen ñu gis ñu toog fii di weccante ak yéen ay xalaat di waxtaan ak ci yéen ci li nga xam ne moom la ñu xalaat ci dëkk bi ci réew mi ci diine ji suñu kem jëlee kattan cosaan le nag mooy fas yéene jariñu te jariña rek loolu rek mooy yéene ji mooy li lal émission bi tudd toolum ndaw ñi ci Saxum Touba di ñaanal borom bërëb bii nga xam ne taxawalu ko lu liggéeyal Serigne Touba muy Serigne Moustapha Diatta Xaadimu Xaadim ak mbooleen ñi mu ko àndal ñëpp barke alxuraanu karim tey nag ñu fas yéene di ko waxtaan ci maanaam ak mbokkoo gi nag dana def par ay pàcc lay doon mbokkoo gi ci wàllu diine mbokkoo gi ci wàllu doomu aadama en tant que nit muy nit mbokkoo gi ci wàllu ki nga xam ni moom nga bokkal dëkk ci réew mi ak ki nga xam ne moom nga bokkal dëkk ci benn kër ak ki nga xam ne moom nga bokkal deret walla sax meen lu mu ci mën a doon kon mu nekk ay ponk yoo xam ne yu fasanti koo lay doon benn bu ci nekk rek ñu wax ca suñu kem jëlee kàttan lay jubluwaay bi nag mooy ñu baree bari dañuy wax di wax nañu bennoo nañu yéenante jàmm Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar di wax yu mel ni ki yooyu waaye mbir mu nekk dafa am sabab waaye dafa am fu muy tàmbalee jàmm ci boppam dafa am luy tax mu am day am lu koy indi bennoo ci boppam day am lu tax mu am nawloonte itam am na lu koy sabab yi koy sabab nag bu fekkee nit ñi banañ ko wala boog woyofal nañ ko wala boog ñu doyadil ko kon yooyu ñu bëgg yëpp benn du ci mën a am dañuy wax ba sonn waaye du mën a am borom bi subhaanahu wa taala mooy njëkk a digal ni ñun jullit ñëpp nañu nekk benn ànd mooy ci génn buum gi bu ñu waxee génn buum gi nag mooy islaam du buum gu ñu yor na rek di ko jàpp mën naa dagg ak yooyu waaye lislaam nga xam ne mooy buum gu dëgër gi jëm ci yàlla nga xam ne ku ci ngoy aljana rek fa la jëmale ku ci ngoy te bàyyi woo ko yàlla nag xam ni loolu moo ñu may doole moo ñu may force tax mu ne yéen ñëpp ngoy leen ci génn buum googu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ngoy lay doon goo xam ne nag du am séparation nekkul ni kii de jàpp fii kii jàpp fee waaye ñun ñëpp dañuy ransaloo téye ci génn buum gi bu ñu téyee ci génn buum gi ñun ñëpp ci biir buum googu am na ci ay digle am na ci ay tere am na ci yoo xam ne ay njariñ la waaye am na ci yoo xam moytu ga maanaam def ga ay lor lay doon moytu ga njariñ lay doon loolu nag mbir la moo xam ne alxuraan moo ñu ko leeral ba mu leer naññ da ngay dégg léeg-léeg ci ñenn ñi ñuy faral di wax diine yépp benn la loolu moom wax la joo xam ne xëy na ñàkk xama tax nit ki di ko wax wala boog am leneen lu ca lalu muy intérêt bu teew wala boog mu nekk sayaatin wala mu nekk naafeq ba tax mu ne diine yépp benn la diine yi moom mënul nekk benn balaa islaam di ñëw ñi yàlla yónni woon yépp ci ay yónenti ci jamono jooja képp ko bokkoon te diine jooja gëmoon yónente booba ba faatu ja kooku moom faatu nga ci ak ngëm yàlla faatu nga ci ak njulit ginnaaw bi diine yépp jàllee nag ba yónente bi ñëw benn diine rek mooy dox te mooy diine islaam
kon képp koo xam jàpp nga ci beneen diine bu dul diine islam ci perte nga jàpp ëllëg yoo xam ci ñuy perte ngay bokk te loo ci jaamu itam lu mu sell sell suñu borom du la dafay dara. wa man yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasiriin képp ko sàkkoo jàpp di jaamu yàlla di ko jaaral ci beneen diine bu dul diine ji nga xam ne yàlla moo ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni ko ci mbindeef yépp yónni ko ci benn xeet te ñépp la ko yónni ci mbindeef yépp la ko yónni nga tànn ne lee ngay topp ba noppi da nga gëm yàlla sa ngëm yàlla ay ci wax la yem waaye matut yàlla mu ne su koo gëm te doo gëm yonenteem bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tax jullit gën a mat lu dul moom mooy ñun jullit amuñuy séparation ci yonente yi alxuraan moo ñu jàngal ni na ngeen gëm ñoom ñëpp yonente yëpp gëm malaaka yëpp duñ am séparation ba ci saxaaba yi ñu gëm ñëpp yañ doon séq seen diggante sax muy ay mbiri doomu aadama ñun amuñu droit ci lañ bët ko wala ñuy xoole kii waxoon na lii wala kii defoon na laa lan ñu sant mooy nañ leen topp gëm leen ci li nga xam ne moom leen yàlla jox muy message boo xam ne dañ ko war a jàllale pour ñëpp kon loolu moo tax julli gën a mat lu diine islam gën a mat leneen lu ñuy woowee diine leneen lu mu doon du diine dañ koy woowee waaye benn diine moo existe ci àddina bi fi mu toll nii waaye mooy li nga xam itam moo existe ci borom bi subhanahu wa taala kon nag ñi nga xam ne ñooy wax lu mel ne ki yooyu bëgg a jël alquran di ko dendale ak yeneen téere mënul nekk alquran moom mooy téere bi nga xam ni daa mat sëkk nga xam ni balaa dara di xew ak li nga xam ne moo xew jamono jii ak après liy xewaat lépp alquran indi na ko alquran buñ nee kaamil mooy loo xam ne dafa mat sëkk mënta méngoo nag ak téere boo xam ni chaque année wala chaque weer wala chaque ay bis dañuy essencé xool li leen ci arrangé ñu bàyyi ci la ca des ñu dugal ci leneen alxuraan téere la boo xam ni ay milliards at bu ñu ko doon am ci kaw suuf ci àddina bi alxuraan di fi nekk du am lu ñuy beesal du am lu ñuy yeesal masque du soppiku tomb du soppiku araf du soppeeku ci biir alxuraan ndax alxuraan du yàlla waaye melo la ci meloy borom bi subhaanahu wa taala ci suñ borom la bàyyi ko direct ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy message boo xam ne dafa ñëw ngir leeralal ñu naka la ñu war a dundee ci kaw suuf waaye nan la ñu war a jariñoo li tax suñu borom indi ci kaw suuf mbooleem ay mbir yoo xam nit ñi ngi koy gëstu ci kaw suuf di koy génne muy ay xeeti xam-xam ci biir alxuraan la nekk te amul kenn ci borom xam-xam yi ku mën a wax loo xam ne génn nga alxuraan moo xam nag borom xam-xam diine nga wala nga nekk borom xam-xam àddina koo xam ne yow mbirum àddina rek nga jàng ak lu ñu ci mën a doon diine ci alxuraan lañ ko mën a xamee àdduna itam ngir xam ko dëggantaan jaay man ko maîtriser ci fànn yu bari ci alxuraan lañ ko gën a mën a jaare ki ko xamee ci alxuraan moo koy gën a maîtriser fuuf ki ko xamee ci beneen langue ci beneen xeetu xam-xam bu ko te alxuraan ndax alxuraan ni mu lay xamale àdduna moom daf lay xamal ne fii kër la goo xam da nga fiy jaar rek jàll daf la koy woyofalal ñàkkal la ko solo xamal na lii tax dund gi am solo ci yow mooy moytu lu bon te dafa séenee xiit la te ci lu baax ñaan suñu borom mu saxal la ci kon alxuraan moo lay dugal foofu kon li ma bëgg a wax foofu ci jiital boobu mooy ñi nga xam dañuy bëgg a tëkkale alxuraan ak yeneen téere yi waaw yeneen téere yi wala bëgg a tëkkale diini islaam ak yeneen diine yi waaw bëgg a dem bay àgg ci di wax yu mel ni daara yi dañuy war a am yu mel ni ki maanaam daara bu amul français maanaam bu fa kenn jurul kenn dafa jànge man nga ni sax xam-xam mën naa dem ba àgg ci ngay jàngale alxuraan sa programme àgg foo xam ni am na ndongo yoo xam ne bu ñu àggee fenn ci alxuraan ci benn niveau bi wala ñu mokka wala ñu wàcc dagan na ci ñoom nga boole leen ci beneen xeetu xam-xam bu mën a doon waaye daara bu amul français jërul kenn dafa dem ndax bu ñu génnee du ñu am métier loolu moom njuumte la njuumte lu bu rëy rëy ndax ñi tekki dara ci yàlla ñëpp tekki dara ci kaw suuf li nga xam ne mooy tekki dëggantaan jaay man nag ni may tuddee tekki ak li ko ñeneen ñi tuddee daa bokkut waaw ñeneen ñi li ñuy tuddee tekki mooy koo xam dafa yor lu ne gàññ waaw man nag li may tuddee tekki mooy ki nga xam ne xam na li ko bàyyi ci kaw suuf waaw mu ci daw kemtalexe kàttanam kon ñooñu moom mënuñoo loolu kenn mënu ko am lu dul ni ci alxuraan ko jaarale kon nag mbir moom loolu lañ ci wax ci li nga xam ne moo tax a jug dëgg-dëgg waxtaan bi nag muy benn googu kon xeet yooyu mënut a am bennoo di am mooy di tëkkale ñaar yoo xam ni bokkuñu mu mel ni yàlla ak yàlla nga bëgg ñu nekk benn kon loolu boo ko defee rek
mën nga indi ay jafe-jafe yu bare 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 kon loolu jërul di wax. beneen ba des tamit mooy li ñu wax ci mbokk yàlla moo ñu ko dénk te mbokk bi ko suñ borom bindee ba noppi maa mbokk dafa jooy waaw suñ borom ni ko looy jooy mu ne ko damaa xam ni ba ma wàccee ci kaw suuf dinañu ma dog te dog googu dina metti ci moom lool. suñ borom fasante kóllëre mbokk ci ni ko xanaa dina la doy sëkk ci bu ma la wàccee ci àddina maanaam ku la jog ku ne ma jog ku la jokk ku ne ma jokk ko waaye ku la dog ku nekk ma dog ko waaw nga xam ne suñ borom loolu la dëxalante ak mbokk nga xam ne kon képp kuy jokk mbokk suñ borom dina mën naa guddal sa fan mën naa wéral say cër mën na laa may xéewal te ba faatoo àjjana ngi lay xaar waaye safaan ba képp kuy doog mbokk muy mbokkum jullit wala mu mbokkum deret mën ngaa gàtt fan sa wërsëg mën naa néew te it am bëggal yomal xam mën na laa xaar ndax suñu daf cee tëg koo dafa digle ñuy jokk mbokk ngir jëmi yàlla di jàpp nit ngir jëmi yàlla te bañ nag di jàpp nit ngir lan intérêt adduna loolu nag moo am léegi ci suñu dund gi ñu nekk surtout Sénégal maanaam mbokk yi baree bari boo demee ci ñoom dañuy def ay parti ay xeet la ñuy def maanaam dañuy mel ne dañoo defaat yeneen xeet ci biir mbokk gi waaw mën na dem sax ba àgg ci biir kër goo xam ne ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo xam ne ay doomi baay lañ wala yeneen mbokk yi rek maanaam lépp ci mbokk deret gi la wala mbokk meen gi la léeg-léeg da ngay gis ña ca yàlla wërsëgal ñenn ñi du ñëpp am na ci ñoo xam ne moom alalu adduna moom teguñ ko fii lañ ko teg waaw moomu leen ñoom moom alal ji waaye alal ji moomu leen am na ci ñoo xam ne alal ji leen yàlla jox alal jee leen moom dërëm bu ci jógee dootuñ nelaw am na ci ñoo xam ne ñoom moom seen alal ndax xam nañ ni kii bi ñuy ñëw ci kaw suuf indaaluñ ko fi kon duñ ci xeeb kenn kon am na ci mbokk yoo xam ne ci yenn mbokk yi dañuy rus sax présenté wu ci yenn milliers yi ni diw sama mbokk la lan moo waral maanaam complexe boobu mooy que seen mbokk mais situation bi mu nekk maanaam dafa baaxul maanaam dafa bokk ci way ñàkk yi miskin yi wala mu bokk ci faqir yi moom nag yàlla boole na ko ci way moomal yi tax na mu xeeb mbokkam yooyu nga xam ni bu ñu xoolee li xew dëggantaan njaay ñi ñàkk ci sunum réew maanaam bu ñuy lu fi xew duñ leen ko yëgal wala ñoom lañ koy mujjee yëgal waaw duñ leen seeti waaw duñ leen yëgal dara te ñoom ñi nga xam ñoo ñàkk luñ yëgal seen yeneen ñeneen ñi nga xam ne ay mbokk lañu yëgal leen ko muy seen xew bopp moo xam muy céet wala muy ngénte wala muy màggal mooy yi ñuy def rek luñ leen ci yëgal duñ ñëw parce que dañ leen di xeeb waaye nag xeeb gi ñu leen xeeb nag lañ leen di bañal dañ koy nangul yeneen jàmbur yoo xam ni lenn wër lu ñu nangul leen lool lu dul ni ñoom seen situation adduna baax na kon ñooñ moom dog ak mbokk moom mënta weesu loolu mënta weesu xeeb ki la yàlla booleel ngeen bokk benn mbokk nit ki moom mën nga koo ëppale lépp waaye ëpp sa askan moom mënta nekk waaw te kenn mënta fexe it ba gën sa mbokk ci alal gën ko baax situation mënul nekk lii tax nit ki gën nit ki mooy daf koo gën a ragal yàlla wala mu ëpp ko xam-xam ci diini waaye nit mënul gën mbokkam ci daf ko ëpp alal wala daf ko ëpp ay relation ndax alal mbokk yi ak ay relation yu bari yu dul jeex maam bunt boo taxaw ñu ubbil la kenn du la tee fenn loolu cër la ba suñu borom cëral doomu aadama waaye du caaginu cër boobu la suñu borom cëral da nga ko war a jëfandikoo ci kaw doomu aadama yi ndax dara ji ju nit am ba tax mu war a xeeb nit amoon na ko fi ci kaw suuf waaw te léegi nekkul ci kaw suuf mi ngi ci biir suuf waaw ña nga xam ne ñoo fi nekkoon bu njëkk xaarun ak ñu mel ne ko ñooñu nga xam ne ñoom seen alal maanaam caabi magasin rek dañ ko doon jàppoo waaw dañ ko doon jàppoo te fi ne nii fi ñu toll nii moom dégg guma fi kenn kuñ ni yor na lu bari loo xam tey alal jamu yore caabi magasin dañ koy jàppoo gisaguma fi te kooku anam ak alalam jooju gisatoo ci dërëm déggatoo ci moom dara ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon nekkal fi yàlla te daan dundal ak mbokk ngir jëmi borom ba subhanahu wa ta'ala ñi la ko suñu borom sante ñooñu seeni mbir bis bu nekk day gën a bees waaye bis bu nekk day gën a leer bis bu nekk day mel ni ñoom ñi ngi fi dund waaye faatooguñ lan moo ko waraloon nekk gi nekkaloon yàlla moo tax ñu ne borom xam-xam yi moom dañuy faatu rek ci saaxir waaye ci baatin duñu faatu ndax lan seen ay mbir day continuer di dox waaw lañ leen wax ci lu baax nit ñi di ko jariñoo dañuy continuer di ko dégg ba léegi am na ci ñoo xam lañ daan wax booba ay internet bi xewagul yu bare bari xewagul wala boobu melagul ni mu mel waaye léegi leneen ñu teg wax joo xam ne ka ko waxoon jugee def bu yàgg waaye day mel ni wax ji tey moo ko taxoon a jóg moo tax booy wax moom waxal ngir yàlla rek suñu borom moom mooy jot li message bi ndax xamoo fan lay àgg ëllëg
ña koy jariñoo sax yow loolu mën na la fa bañ a fekk waaye waxal ngir yàlla. kon mbokk moom nekk lu suñ borom fonk loo xam ne kenn xamul fonk ko suñ borom fonk moom ku xamoon doy ba dëgg-dëgg loo mën di nga ko ci def ci di ko jokk ngir jëm yàlla te bàyyi la wan ginnaaw say mbokk. am na ñoo xam lenn rek moo leen di wanale ak seen mbokk mooy am ko faatu ci famille ba waaw dëj ba dëj nga leen di gis waaw am na ci ay mbokk yoo xam ni bala nga leen teg bët dëj nga leen di gis ci sa kër wala nga gis leen feneen fa xam ay mbokk fa daje waaye bu fekkee ni jàmm rek a ngi xew wala la xew mën naa musiba la feebar la wala nangam li fekk róogaratut dégguñ ñu ruu sàngam wadd na daal diw dundatut am na mbokk yoo xam moom li fekk déggoo loolu doo leen gis waaw ñooñu nag mooy ñi nga xam ni dañoo jël adduna def ko kër jàpp ni ñoom du ñu faatu am na jàpp ni ñoom daal seen lépp day baax ñooñu nag dañ leen jàpp ni ñoom dañoo gën ñooñu dañ leen ëpp xam-xam dañ leen a gën a xam àddina ñoom dañoo kon xamuñu àddina waaw jàppe leen ay baadoolo comme ni ko ñenn ñi waxee nga xam ne ñi am lañ tuddee noble yi personnalité yi ñi ñàkk suñu réew souvent ñi bari bu ñuy wax baadoole lañ leen tuddee waaw te bu dee wàllu baadoolo kon ñëpp ay baadoolo lañ parce que jëmmi am moom mooy am goo xam ne du jeex mooy koo xam ne dangaa am te doo ñàkk waaw ki am te du ñàkk nag ko kenn la muy borom bi subhanahu wa taala waaw kon ki nga xam ne dafa am junni wërta wooyu borom dërëm bi baadoolo ki am million wërta wooyu borom 500 000 bi la baadoolo ki am milliard wërta wooyu borom million bi baadoolo waaw ndax moom milliard benn la ci am ki nga xam ne nag nee na ki nga xam ne moo oomal dëgg nga xam ne nee na nit ñu njëkk ña ak jinne ya ak ñu mujj ñi ñoom ñëpp bu ñu taxandoo woon ci benn montagne ñu laaj ma kenn ku nekk la ma laaj mu ni dinaa ko jox la mu laaj dinaa ko jox te lay jógee ci man dana mel ni puso boo xam ne da nga koo jël dugal ko ci biir maanaam géej maanaam boo ko génnee lay taq ci puso ba ci ndox loolu rek mooy jógee ci man kon oomal moom dëgg kooku oomal dëggantaan jaay kooku moo ko def bu ñu doon wax personnalité wala noobal kooku moo ko def buñ di wax nguur dëggantaan jaay tamit kooku mooy nguur kon yi ci des ay nguurantu la waaye ak ay noobalantoog ay am la personnalité moo ñu nekk waaye dëgg gi moom ci borom bi subhanahu wa taala nekk kon li war dëggantaan jaay mooy la yént ba jàngaloon wa kunu ibadallahi ixwanan waaw mu ni nekk leen ay mbokk te di ay jaamu yàlla waaw nekk leen ay mbokk ci yàlla te di ay jaamu yàlla waaw ndax al muslimu aqul muslim jullit mooy mbokkam mbokkum deret li muy am solo mbokk yi ëllëg yamal xiyam ñaari mën ngaa bokk nit ki ndey ak baay kay dem safara kay dem àjjana yàlla nañu ci yàlla musal waaye ñaar ñi nga xam ne dañoo mbokkoo ci yàlla te lépp lu ñuy def jiital ci borom subhanahu wa ta'ala ñaar ñooñu xalaa kulli haal ñooy bokk benn dëkkuwaay te seen wàccuwaay mooy di aljana waaw kon mbokk moom gi ëpp solo dëggantaan jaay mooy ki nga mbokkal ci yàlla waaw kooku moom mooy sa mbokk ki nga mbokkal ci yàlla bokk benn pas-pas bokk benn téere bu ngeen attoo bokk jenn yàlla ju ngeen gëm kooku sëñ bi fu mu nekk ci àddina bi kooku mooy sa mbokk waaw ndax lu ngeen sore ëllëg di ngeen daje ci benn bërëb boo xam ne moom mbégte ngeen fay dund te mooy ci kanam borom subhanahu wa ta'ala ki nga bokkal ndey ak baay wala ngeen bokk baay wala muy sa soxna wala sax ngeen bokk génn kër nga gëm yàlla moom mu gëm leneen lu dul yàlla kooku moom seen mbokk ci àdduna doo nga lay yem waaw kon mbokk gi mat a sàmm dëgg-dëgg mbokk gi nga xam ne mooy mbokk dëgg gi ñuy jàpp mooy ki nga xam ne moom nga mbokkal ci yàlla kon nag mbokk yooyu nekk ay mbir yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ndax mbokk moom leen loolu bokk na ci li koy dundal mooy lan di leen dimbali bu fekkee da nga leen a tane lu la jawaay sant boo ko mënee nga def ngir jëm yàlla bul xeebal kenn soxlaam daraja ju la yàlla jox nu mu mën a toll bu leen ko jaay bu leen ko wan xamal ne lii dogalub yàlla ba suñu borom dogal ci yow nga xam ne ñoom nii la suñu borom dogal ci ñoom waaye bu leen ci xeeb bu leen ci yeb bu leen ci ñàkkal fayda bu leen ci jàppee tamit ay dof wala sax nga leen di wooyu baadoolo comme ni ma ko waxee sànq déedéet boo def ci yii rek yégal ne ak mbewte dugg na la wala nga jàppee dund adduna gi nga xam ni day waraate adduna ji nga xam day waraate te suñu borom yi ñu fi indil yépp muy ay kër di alal di ay soxna di ay oto yooyu yëpp ay mbir yoo xam ne daf ñu koy indil rek ngir lan mu taaral dund gi rek waaye nekkul loo xam ñun bu ñuy dem yomal xam dañ koy yóbbaale ndax kenn ku nekk ñun bi muy ñëw ci kaw suuf dangaa ñëw yow cundum yaramu neen nga indaale booy dellu itam liñ lay lëmas juróom-ñaari mètre percal moom la ñuy gis nga yóbbaale ko la lay toppaat ci biir bàmmeel mooy li nga xam ne moom nga nekk woon ci kaw suuf doon ko jëflante sa digganteeg say mbokk julit sa digganteeg say mbokki doomu aadama waaye sa digganteeg sa mbokki waa réew waaw bu ñu diggee ci ñi nga xam ñoo nga bokkal réew war ngaa sàmm ci ñoom àq ju toll ni lépp looy def ci réew mi rawatina boo ci amee baat ci réew mi
wala ngay koo xam ne nit ñi dañ laa bëgg, koo mën a doon ci waa réew mi rek war ngaa sóoraal ne lépp looy def wala nga ko wax war ngaa xool boo xam lii dana jur jàmm wala du ko jur. ndax bu ñu fàttali ko daaw ci heure bii ci mois de mars bi ñu nekk am na coow lu rëy lu fi amoon ci diggante ab benn politicien boo xam ni ak benn soxna ci jiiñante ay viol. coow lu rëy rëy am ci ba ñu xeex ci Sénégal lakk ci ay matériels yu baree bare bari, ay bakkan yu baree bari faatu ci ngir nit koo xam ni dafa jàpp ni dañ koo bëgg a jaay doole, ñeneen ñi jàpp ni dafa am ku mu tooñ. loolu man xawma ci dara, wallahu alam, yàlla xam. waaye la ma ci bëgg a wax mooy coow lu toll noonu bu amee ba ñëpp wax ci liñ ci wax ba noppi ba jàmm di dellu si waat ndànk-ndànk ba nit ñi di liggéey, wax dëgg yàlla waruñoo dikkaat ba heure bii nag kenn si ñoom tamay soxna sax génnaat defaat beneen déclaration boo xam ni la te gën a doy waar gën caa tey xel mooy defewu ko ci télévision Sénégal yëpp, dem ba ca télé français yi mu defe ko ci. waaw ay Jeune Afrique ak yi mel ni ko yooyu def ci ay déclaration nga xam ne léegi affaire bi day nekk international lay nekk léegi kenn ku nekk mën ci dugal loxoom. nga xam ne loolu gannaaw biir Sénégal rek la xewoon, guerre bu mel noonu am ci ba nit ñëpp tiit ñu bëgg koo def loo xam ne léegi léegi nag day nekk adduna wërngal këpp, kenn ku nekk juste kenn ku ñu mën cee wax. li ma leen mën a wax daal mooy wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. fitna moom amul kenn ku koy yee ba mucc ci, te al fitnatu naimun, fitna day nelaw bu leen ko yee. te yàlla rëbb na képp koo xam ne ab yeekatu fitna nga, te kuy wut ay dëgg wala kuy wut musiba dëgg wala koo xam ni jàmmi nit ñi ñëru la, boo sañoon sa waa réew dee ba jeex takk, mooy kuy sooka lu mel noonu. ndax mbir doo ko def gis ni tuuri deret dong moo ci judd, gis ni la ci am lépp ay musiba ay ndam judduwu ci benn yoon, nga bëgg a répété waat même chose wala nga bëgg a def sax la gën a pire la nga defoon, wax lu gën a garaaw loolu. te saa yi su nit ki waxee nit ñi diglu ko dañuy jàng ci ay waxam ne lii ay wax yu ñu monté la, yu ñu préparé la, mais à chaque fois ci préparation bi ay njuumte da ci am yu bari yoo xam ne ñoom après duñ ko seetlu. bu ñu demee ba affaire bi jàll ba nit ñi génne leen nga xam ni Sénégal ay borom xam-xam ñoo fi dëkk, ay borom xel ñoo fi dëkk, ci la ñuy doog a xam ne ñoom dañoo juum fii, dañuy def ay faay fii, te ay faay yu leer nañ lay doon. ndax dëgg moom wax dëgg yàlla mënta nuroo ak wax lu dul dëgg. te ki nga xam ne day wax dëgg boo ne koo jàkk ci ay bëtam te ngay nit ku set wicc di nga ko xam ci ay bëtam, di nga ko xam ci aw waxinam. waaw naafeqee nag mooy ñi nga xam ni man nga leen a gis maanaam ci seen melokaan ci seen abiyaas bu ñu abiyoo ba toog da nga naan ñi ay wàllu yu lañ wala ay góor yàlla lañ. waaye alquran nee na bu ñu waxee boo la gisee seen col ko nee na wa idaa raaytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xusubun musannadatun. waaw nee na boo leen gisee seen melokaan da leen yéem lool ci ni ñu abiyee woo, ci melokaan bi ñu amee, ci incarné gi ñuy incarné personnalité wala maanaa wala dignité wala am jom, da nga leen di yéem. waaye nee na bu ñu waxee rek seen wax ji day doyee di, maanaam wax ji day funux, day doyee di ba nga xam ni da ngay xam ne ñii dëggantaan njaay li ñuy incarné seen jëmm ak li nekk seen xol ñoom ñaar mu ngi mel ni yàlla ak yàlla. kon ku bëgg jàmm ci réew lu mel noonu ëpp naa yee, loolu tamit ñu bàyyi ci xel baax a baax. bana bi gis tiin mbooy dañoo toll jamono joo xam ne comme ci biir mbokk gi lañ wax ba léegi Sëriñ Tuubaa daf cee jàngalu am solo ca biir mat la ba si faay di ñaan suñu borom naan ko wahab lana makaarimal axlaaqi maxaataabu bila shiqaaqi wajal saqiirana yuwaqirul kabir wajal kabirna yu'inul saqir wajal qulubana ala tawadudin bila tanasuhin wala taxasudi. lan moo ci topp wala taqaasumi wala tadaburi wala tabaaxudi wala tanafuri. kon fan la ñuy mujjee jëm buñ toppee loolu yépp lu Sëriñ Tuubaa wax mooy xatta nazira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saalihin. la ñuy mujj doon mooy ay jullit yu ragal yàlla, mooy suñ borom yow may ñu tedd ngay jikko yi, mooy makaarimal axlaaq. makaarimal axlaaq du loo xam ni du aw tur woo xam ni maanaam nit ki da koy tudd noonu, waaye jikko la juy nekk ci doomu aadama mu melowoo ko. waaw jikko la, mooy tedd ngay jikko yi, mooy jikko ji nga xam moo gën ci jikko yi, tedd ngay jikko yi. waaw te tedd ngay jikko yi ba jiitu mooy mooy ay teggin moo ci jiitu. waaw la jiitu teggin Sëriñ Tuubaa nee na wajaal saqiir naa la ko wax yuwaqirul kabir wajaal kabirana yu'inul saqir. defal ci suñuy ndaw maanaam ak suñuy mag ñi yërëm xale yi,
waaw réew mi moom yërmande dafa mel def fee jeex waaw yërmande ñu ko am ci nit ñu néew a néew a néew la waaw defal ci ñoom yërmande waaye defal ci xale yi tamit ak wegeel ci mag ñi waaw xale bu jox cër mag it loolu dafa raar léegi li indi nag muy lu am solo li indi nag léegi mag ñi yërëbuñu xale yi itam joxatuñ cër mag ñi du lenn lu dul nag xale bi bu juddoo xale bi mënut a juddu nekk xale bu ndaw ñu koy teete nga nekk ci kanamam mu lay gis saa bu la gisee gis nga fas nga fasal ko sa kanam ñàngal waaw muy màgg ci loolu di ko gis yow xam la ci loolu ba commencé nekk ma commencé xàmmee sooy wax ak moom doo wax ak moom ndànk di ko janni te Alxuraan wax nañu wax xuulu xawlan layyinan wax na ko yent bi del nooyal sa ay wax ci ñoom bu fekkee ne bëgg nga ñu dégg la waaye ñu topp li ngay wax waaw xale bi suy wax ak yow li nga koy wax donte njariñ la da nga koy jànni da nga koy gëdd pour yow jàpp nga ne pour mu jox la cër faw nga gëdd ko wala nga yuuxu ko wala sax nga dóor ko waaw xale bi daal doo ko jox benn gëdd su soxlaa ndimbal doo ko dimbali boo amee aaju yi muy def dugg ci surtout su fii ñu toll nii ndaw lu dugg ci dara di ko def ba ña nga xam ne ñoom nga jàpp ni ñoo la war a taxaw ñoo la war a jàppale ñu dimbali la mënul nekk dañuy taxaw di la seetaan ba xam yow lii nga dugg est-ce que mën nga ko waaw wala déet sa échec la ñuy xaar ci loolu su ko defee ndaw li nag bu demee ba màgg ci loolu nag mag mi taxaw ne ko yow sa kilifa la day nag bëgg a incarner cëru kilifa gi waaye responsabilité bi ko suñu borom teg ci ndaw li bi mu juddoo ba ni mu toll loolu daf ko dawoon léegi ndaw loolu nag bu fekkee koy toppante la wala mu nekk koo xam ne xëy na xelam matut kooku boo bëggee toog ci boppam day lànk moom léegi la ca am mooy maslaa rek waaye boo bëggee toog ci boppam day lànk su ko defee nag ñu ni léegi loolu may war a ndaw li dem ba ñu ni ndaw ñi dañoo réew mag ñi parce que mag ñi yërëmuñ xale yi ñenn ci mag ñi léeg-léeg war seen diggante xale yi defuñu ko waaw dañ leen a boycotté dañ leen seetaan dem lijjanti ji ab jàmbur taxawu ko ci ay mbiram ba ay mbiram sotti moo leen gënal fu fekk leen seen rakk ji ñu bokkal ndey ak baay wala seen rakk ji ñu bokkal baay wala sax muy koo xam ne seen mbokk la rek daal lijjanti seen mbokk ci gàttal dem lijjanti jàmbur boo xam ne ña ngi ko xamee fële ca àll ba donte du jullit moo leen gënal foofu léegi digg lijjanti seen mbokk waaw ba dem ba ñenn ñi yàq communication bi ci booy rey say noonu maanaam say mbokk njëkk a jeex communication boobu ñu dugal ci noppi nit ñi ba nit ñi dem ba gëm ko maanaam ba jàpp ni loolu mooy li wér kenn ku nekk léegi soo gisee sa mbokk au lieu que nga jàppee ko sa bopp waaye da nga ko jàppee sa noonu te loolu olof Njaay ko wax waaye nag olof Njaay nekkul ni li mu wax lépp dafa normal parce que bi mu waxee ni dañuy wax ne olof Njaay nee na fët taqalewul mbaam ak i noppam taqalewul mbaam ak i noppam loolu Serigne Sadio moo ñu ko firil waaw mu ni fët ji mbaam di def bëgg a teqale ko noppee taxut waaye la nekk te biir noppee te dëkku ca moo tax waaw waaye bu yemoon rek ci taqalewul mbaam ak i noppam kon ki amul xel xam-xamam agul ci xam lan moo tax muy wax te bëri na ci ay wax yoo xam ne ci nit ñi jëfandikoo naa olof Njaay neen nangam olof Njaay moom gannaaw olof Njaay la rek moom mën naa wax tey lii dëppoo ak li war a am waaye ëllëg mën naa wax loo xam du dëppoo ak li war a am waaw wax ji mën naa dëppoo ak alxuraan tey mën naa wuuteeg alxuraan te wax rek saa yu wuuteeg alxuraan ak kooku mën a wax rek wax jooju moom dañ koy bàyyee borom waaw dañ koy bàyyee borom bu ñu xamul dañ koy weddi dañ koy bàyyee borom waaye la wér te wér te nit ko war koo jàpp mooy wax ji nga xam ni saa yoo ko déggee di nga ko mën a wutal lay ci alxuraan wala ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy lu wér du dul loolu nag moom dañ cey daal di maanu kon mu ni defal yow suñu borom suñuy xol ñu bëggante soppante te dimbalante wañal xuloo ba na nit ki boo ko bëggul mënoo koo yërëm mbokk yi mbëggeel moo ëpp maanaam yërmande maanaam mbëggeel da ko yàlla ba noppi waaw nit ki da nga koy bëgg pour que nga yërëm ko pour que nga mën koo dimbali koo yërëmul doo ko mën a dimbali te koo bëggul doo ko yërëm soppante ci yàlla waaw te jullit amul droit ci maanaam bañ moromu jullitam rawatina mbokkam waaw Sëriñ Tuubaa daf ñu jàngal ni na nga bëgg jullit bi ngir dafa bëgg yàlla dafa gëm yàlla na nga bañ yéefar bi ngir dafa weddi yàlla donte jullit bi dafa dëkk di la tooñ bis bu set mu lay tooñ moom moo lay tooñ bis bu set waaye bëgg ko ngir dafa bëgg yàlla da ngeen bokk ngeen gëm jullit bi yéefar bi nag moom dafa dëkk di la tuur alal ju jeex di la digal lu baax di la tere lu bon waaye nag bañ ko ndax lan moo tax war ko bañ dafa weddi sa borom subhanahu wa taala weddi sa yonent kon loolu daf ñuy indiwaat ñi nga xam ni ñu mën nañoo bokk ci yeneen diine waaye léeg-léeg nga dégg leen ñu wax ay alquran
wala ñuy wax ay xasaay bayit Sëriñ Tuubaa yu mel ni ko yooyu waaye gëmuñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moom mën na nekk mbokkum doomu aadama waaye du mbokkum jul waaw te it nekkul ko mbokkal ci yàlla nag waaw yàlla rek moo xam ëllëg kenn ku ne fooy dem waaye kooku moom du nekkul ki la suñu borom wax ne mooy sa mbokk nekkul ki la suñu borom wax na nga ko topp déedéet kim la mbokkooloo mooy ki nga bokkal gëm yàlla mooy ki nga xam yéene bokk benn diine bu ngeen gëm bokk benn téere bu ngeen di attoo te mooy alxuraanu karim waaw kon loolu ma ta bàyyi xel la mu ne kon bu leen di xëccoo tamit xëccoo maanaam tey jii nga nekk ak sa mbokk nga yor dara mu soxla ko ne na nga ko jox wala benn mbir ngeen séq ko yee ñaar kenn ku ne war caa am dara yow ngay mag wala ngay rakk yéen ñaar yéen ci bokk yam nee na yéen ñaar ñëpp la ko sant bu leen ko xëccoo ba àgg ci di ci xuloo wala ngeen di xiiroo wala di ci ŋaayoo waaw léegi nag xëccoo bi moom ci biir kër yi dafa mel ni tulleeg màlle kenn ku nekk léegi da ngaa jàpp ni maanaam yow yaa gën a yeewu suul yaa gën a muus yaa këpp doole léegi rawanteetuñ ci ëpp xam-xam ak diine ak gën a ga yàlla waaye ñi ngi rawante ci ëpp alal gën laa wax la kër ëpp la ay relation waaw da ngay dem ci biir kër yi fekk fa ñu bokk ndey ak baay boo leen gisee day mel nit ñi maam dañoo jote lu rëy fekk jotewuñ dara jotewuñ ko waaye li benn kilifa gu baax doon wax rek kenn ci mag ñi la suñ Seex Gaynde Fatma wala suñu Fàllu ci ñooñu la kenn ci ñooñu la waaye la ma bëgg a wax ji rek mooy kenn ci ñoom dégg naa ñu ni dafa waxoon ni maanaam nit ki yow ak sa famille bu fekkee ni maanaam donte waxu leen dara sax war ngeen def chaque semaine wala chaque weer ngeen bokk dugg ci benn néeg donte waxu leen dara ngeen bokk dugg ci benn néeg nit ñi gis leen ba ngeen yàgg fa loolu ngeen génn ak kenn ku ne dem nit ñi bu ñuy teg seen bët ngeen di dugg ci néeg ak génn dañ leen di ragal kenn du ñemee wax lu dugg seen diggante ndax danaan ñi benn la donte jubawu leen loolu ab politique la boo xam ne famille bu nekk war na di ko def ak ñi mu bokkal ngir kenn bañ a dox seen diggante waaye léegi li ñu xewal mooy kenn ku nekk sa biir kër ngay tëju diw suma wow duma ko woo nit ku nekk fa ma yem falaa la yem léeg-léeg ma dégg nit ñi di ko wax waaye ci ustaas nit ki nam la def ko ni loolu njumte la li yow nit ki bu la bañee nga bañ ko te ngay ab julit weddi nga digal yàlla nit ki bu la xeebee nga xeeb ko te ngay ab julit weddi nga hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ki bu la joxul yitte yow nga ñàkk ko jox yitte te suñu borom ne la na ngay dox sa mbokk suñu borom digal la ko dafa ñàkk yitte yow nga ñàkk yitte ci moom ko yéen ñaar yéen a bokk yem di waaw wala yanfa'ukum yawma idh zalamtum annakum fil 'adhabi mushtarikun waaw alquran nee na bokk gi ngeen bokk maanaam nekk ci biir mbugal mi du leen jariñ dara kenn ku nekk bàkkaar ba nga def nam toll noonu la suñu borom di mbugalee donte yéen a bokk nekk ci biir sawara du ngeen yëgate degré tàngaay bi loolu mooy du man dong olof Njaay di ko wax du man dong maanaam bokkuma jëkk da nga gën a wóor loolu mooy nit ki daf laa xeeb nga xeeb ko kon yéen ñaar yéen àtte waaw nit ki yëgu la yëgoo ko yéen ñaar yéen bu ko xas yéen ñaar yéen bokk jikko nit ki maanaam dafa yëg boppam nga yëg sa bopp bu ko xas yéen ñaar yéen a bokk même jikko bi yéen ñaar moom 6 ay 9 boo ci juutal mu jox la morom ba waaw dafa am ku baax ku ma dénkoon ni nit ki daal boo koy jàpp seenum ànd bul ko bàyyee waaw yow ànd bi amal yéene teel ko sa bopp ndax boo ko bàyyee bu la bàyyee ànd bi jeex boo nee bu jàppee ma jàpp bu bàyyee nga bàyyi ànd bi jeex waaye boo nee dama koo téyel sama bopp ngir jëm yàlla bu la jàppee da ngay jàpp bu la bàyyee da ngay bàyyi waaw man de ci sama doxin muy mbokkum ndey ak baay muy mbokkum baay rek muy mbokkum doomi ndey muy doomi bàjjen muy doomi nijaay comme ci mën a doon ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege wala mbokkum jullit ba ci mbokkum taalibe damay xool la ma suñu borom digal ci yow loola moom mënoo def lu tax ma wàññi ci dara yow nag la ngay def ci sa matériel doomu aadama ngir yeneen i ngir àdduna dong tax la caa dugal yooyu moom duma la may xante mooy fexe ba jëflante tedd ngay jikko joo xam ne di nga am kers daal di génn ci loolu waaye duma la ci fekk si mukk ndax am na nit yoo xam ni la ñuy def ñàkk xam dong lañ ko yóbbu nag waaw xeeb sa mbokk moom képp ku koy def ku nekk ñàkk xamal ko yóbbu waaw waaye am na ñoo xam ne lañ jàpp fulla ak fayda mooy ku ma nuyu la ku ma nuyu du ma la nuyu am na soxna suma doon waxtaan yeggu dara man na ko yow de seetlu naa ci yow fi ne ku la romb nii ñaari yoon nuyu wala fi mu ne doo ko nuyu waaw te l'islam dafa jàngale ba mu leer ki nga xam ne moo ne ci kaw moo war nuyu ko ci suuf ki nga xam dafa yéeg
ci oto bu rombee kii cib saret moo ko war a nuyu kii cib saret romb borom saret mbaam moo ko war a nuyu kii dox bu fekkee ki boo doxee ba romb ni mu toog wax dëgg yàlla yow mi doon dox fekk mu toog yaa gën yee ci nuyu ko yow yaa gën yee ci nuyu ko waaye ki war a nuyu chaque jour nag bu nuyowul yow mi suuf bu fekkee xam nga li nekk ci yoonu njëkk nuyu sa mbokkum jullit yow gaawal gat nu ko nuyu ko waaw. dinaa joxe benn exemple bu ndaw sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimu Xaadim am na benn image bu ñuy gis bu ñuy gis boo xam ni ci benn mbokk taal bu mu doon ñaanal xam naa dinañ ko génne benn mbokk taal bu mu doon ñaanal ni mu ko doon ñaanale dafa sëgg ba ci suuf ba mel ni moom sax moom mooy taal bi waa ji waaw te waa ji col ko ga mu col xam naa ni jëpptoon ni war naa mën a am daraja yi sëñ Alxaaji Mbakke Xaadimu Xaadim di ko defal loolu waaw nga xam ne kooku moom bu fekkoon dafa nekk koo xam tey ji dafa noonu suñu Alxaaji Mbakke wala mu naan kii li mu woote gëmu ko wala sax mu jàppe ko beneen nit bu jugee foofu moom lay gën a bëgg ci kaw suuf waaye bu jugee foofu lépp lu nekkoon ci moom ci rëy wala ci daraja dana ko teggi waaw ñun nag li ñu sonal mooy leen xëccoo daraja waaw di xëccoo ay fauteuil waaw di xëccoo am mbooloo waaw di xëccoo alal waaw kaay mu yóbbale ci yàlla moom bu demee ba am xuloo ak xeex bu demee ba am xëccoo moom nit ki yóbboodoo ko ci yàlla ci sa bopp nga ko jëm waaw nit ki nag bu fekkee sa bopp nga ko jëm wax dëgg yàlla moom ab xëccoo mën naa ca am damay dégg ñu naan sëñ Saliou Mbacké daan wax naan doomu aadama yi moom képp ku ñu topp yàlla moo tax ñu topp la bu fekkee dañoo dem ba topp bakkan doo nga des ci nag kenn ku nekk am nga bakkan nga toog sa kër te topp ko bu dee bakkan doo nga ci des kenn ku ne am nga bakkan nga toog sa kër nga topp sa bakkan bu demee ba topp bakkan des ci waaw te loolu musiba la kon nag nit ki fu mu ma yem falaa ko yem waaw ku ma yëgul du ma la yëg ku ma faral du ma la faale man nga ni doomu aadama yi mën na laa ñàkkal fayda wala mu xeeb la wala mu yab la waaye yow xoolal li la suñu borom sant sa diggante ak moom nga def loola te yem ca bul jéem a ñoddi benn relation sa diggante ak moom comme dalaa xeeb comme dafa laa bëgg a yab comme jëppee wala nawle donte yéen a bokk lépp waaye am na lu tax nawloowu la waaw yow nawloo ko ngir jullit la bi njëkk doomu aadama la ba ca des yéen a bokk deret wala yéen a bokk men wala yéen a bokk sëriñ waaw nawloo ko ngir yooyu nga yem ak moom foofu muy leen suñu borom sant sa diggante ak moom yaa nga xam ne ay mbir la yoo xam ne nit daka war a séq nit ku mu jaxasoon nag yooyu moom doo ko mën a séq ak moom parce que mayu la ci boppam lu war a tax nga jaxasoo ak moom waaw waaye am na ay mbokk yoo xam fi ne dañoo daggante wàcc am na ay mbokk yoo xam fi ne toll nii kenn ku ne dangaa dagg sa morom teg ne waaw mooy li ma njëkk wax léegi rek faatu rek mooy tax nga gisante leen ñu toog wala ñu wax bu ñu tasee woon ci ëpp dëj sax wala ñu tasee fenn sax da nga gis nuyoo koo xam ne nuyoo ni ñuy nuyoontee day mel ni ñii mësuñoo xamante waaw wala bokkuñu dara bu ñu la waxee ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay wala ñaar ñi seen maam yoo bokk ndey ak baay wala ñaar ñi doomu nijaay doomu bàjjan lañ wala ñaar ñi ñoo bokk benn sëriñ wala ñoo bokkoon génn kër gu ñu nekkoo woon wala ñoo bokk benn daara bu ñu doon jàngee doo ko gëm waaw parce que kenn ko da ngay dem sa morom salaamaaleykum maaleykum salaam joxe cati baaraam waaw doo ko jox nuyoo ba ak mukk waaw nit ki dik cëw yëg la nag dik ba cëw fa seen la nuyu nga ne ko nii rek jox ko ca di gaaw rocc mel ni ku ko seexlu kooku bu amoon yitte wala moom yëgee ci yow bu fekkoon bëgg na la 100% day wàññeeku ba 1%. waaw te fay bu ndaw boo defaat rek dootoo am ci kooku dara waaw dootoo am ci kooku dara ndax yàlla moom bépp doomu aadama bu bind na ci yow loo xam ni ci misaal da nga naan lii bëgguma kenn ku ma fa àgg dañuy wax ne képp koo xam ne mane na ba agsi foofa loolu moom sañatukaa bañ a wan sañatukaa bañ a wan kon nag na buñ di xëccoo buñ di xiiroo buñ di ŋaayoo waaw wala taxaasumi wala tadaburi waaw buñ di wanante ginnaaw mooy li ma wax léegi mooy kenn ku nekk ne léegi sa morom def na la benn njuumte au lieu que nga jàppee ko njuumte waaye bu ma wowut du ma woo bu ma wowut du ma ko woo bu ñëwut ci man du ma dem ci moom kooku nangam te ay inter dong la erreur dong la te yaa ngi jàpp ay nit yoo xam ne billaahi li ñu lay def bis bu nekk ñàkk fayda yi ñu lay def loo te soo dikkee say mbokk dafa wane affaire gaynde ak yooyu sa kanam gi doo ko fecc mukk te boo génnee fii ñëw waaye di loolu ba nga waaye di waaw li ngay bañ say biir mbokk lépp di ko bañ ci biir kër ñenn ñi bu ñu génnee lu ñàkk fayda nga leen di fekk ñu nekk wallaahi lazim waaw kon wala taqaasum wala tadaaburi
wala tabaaxudi wala tanafuri waaw bu fekkee jëfandikoo nañ loolu daal xataa nadara muslimina xaasian nee na dana mujj nekk jullit yoo xam ne yu gëm yàlla la ñuy doon waaye dañuy sell du ñem ci gëm yàlla rek dañuy sell suñu xol day set wicc duñ ci ëmbal kenn iñaan waaw iñaan nag mooy bi nga xam ne famille yu bari mbokk yi bari li ko yàq mooy iñaan waaw ndax li ëpp fii suñu réew nit ñi mënuñoo nangu nekk ak nit doon ànd ak moom xëy benn bis rek liñ naan bu yàlla ne waaw yàlla ni waaw ay mbiram lépp sensé yow nga nekk fa nga nekkoon ba léegi doo ko nangu ñu ko mën a muñ bariwut faaw nga taxaw koy tuumaal ko waaw tuumaal ko lu bon waaw day jaay doole góor jigéen la bu dee jigéen la nga ne day taxawaal waaw day sàcc ab dealer la soo waay day dóor rek ndax lan yéen daan ànd bokk benn néeg bu ngeen daa fanaan tey suñ borom soppi na mbiram te suñ borom bindoon na kenn ku nekk maanaam ci sa biiru yaay ni lii ngay am ci kaw suuf kii ak kii ngay xamanteel mu xëy benn bis mbiram soppi ko rek nga daan ne voilà loolu warut a mën a nekk parce que kii ñu la ànd dem ak dem jataay boo toog nit ñi di ko tagg maanaam di wax ci moom lu baax yow nga bëgg a génne benn safaan boo xam xamoon nga ci moom bu yàgg xamoon nga ko ci moom bu yàgg ngir lan iñaan te iñaan mbokk yi day lakk jëf ju baax ni safara di lakkee matt ba mu def doom benn tomb iñaan ku mu nekk soxal boo ko deewaale mënoo fexe ba suñu borom du la mbugal ndax iñaan moom yëpp yàlla dong la iñaan mooy bañ dogalub yàlla te bañ dogalub yàlla képp ku ko def rek mooy sa ngëm yàlla matut te ngëm yàlla ku mu manqué ci yow àjjana jël ñu ko yaakaar ci yow jëruñu yaakaar àjjana ci yow kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la iñaan googu mooy yàq famille yu baree bari wala nga nekk ak nit ci benn kër muy sa rak wala muy sa mag mu tane la tane gim la tane nga ne kii lan moo tax ñu bokk baay wala lan moo tax ñu bokk ndey ak baay ba noppi muy sama rak muy am lii tamit amoo ko wala muy sama mag la waaye kon nu mu mel rek man dama ko war a mel pour la suñ bi baaraam yi ni mu sutantee ak ni mu wuutee te nekk ci benn loxo ba ci rëdd yi kenn bokkale kook sa morom doomu aadama yi tamit ku mënta fexe ba lii tolloo baaraam yi ku mënta fexe ba ci tolloo mënoo fexe ba rëdd yi nit ñi bokkale ko mënoo fexe ba nit ñi yem mënoo fexe ba wërsëgi tolloo mënoo fexe ba daraja yi tolloo loolu dogal la boo xam ne suñ borom kase na ko ba noppi rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf maanaam kayit wa aju na xalima ga fendi na maanaam borom bind na ba noppi léegi li ci des mooy misaal day yor dénn bi tàllal rek bis bu nekk lu war a tàllal mu tàllal ko fi mu ne kenn amul darajay li war a xew suba nga xewal ko tey yàlla may na kimtan bu nekk waaye kenn du fi wax ni suñu borom may na kenn benn daraja bu tax la war a xew suba nga xewal ko tey jii waaw lu xew tey rek tey la waroon a xew moom ak foo ko mën a wiiri wiiri lu xew tey la war a xew li war a xew suba moom suba rek lay xew moo xam na nga ko fekk moo xam doo ko fekk kon nag kenn ku ne war nga mën a noppal sa bopp jéem a féexal sa xol te tey bànneexoo li nga xam ni suñ borom may na ko jaam ñi lu suñ borom may nit nga yéene ko dañ ma nettali benn kilifa goo xam ni sama benn xarit moom ko nettali mu nekk lu doy waar nee na dafa am benn waay boo xam daal dafa toog ci benn jataay di yàq benn kilifa benn doomu kilifa di wax ci daram bi lu ñaaw parce que doomu kilifa bi dafa am situation bu baax macha allah yàlla na ko yàlla barkeel léegi nag mu toog di ko yàq-yàq yu metti lu bon la wax ko ci moom benn bis xew ci bis yi ñuy amal mu dem ca kër kilifa ga mu doon yàq moom mi ko doon yàq ba mu fa demee sëñ ba maanaam di ko yewi jox ko xaalis bu bari mu koy tagg yu foor am koo xam ne fekke woon na jataay ba mu ko doon yàqee te fekke na jataay bi ko sëñ bii terale mu toog mënu ko muñ waa ji jug nettali ko mboolem rek la ki mu doon teral nii mboolem la mu ko waxoon ci lu ñaaw wax ko ci bërëb bi mboolem mi mu toog mu koy dégg xoolal googu naa fex ak googu baadoo la rek nit ki yor na lu bari nga iñaane ko te boo jugee dem ci moom bëgg mu mosal la te yow yéenewoo ko li mu yor loolu mooy maanaam du ma lekk ceeb bi waaye dinaa ci xëpp suuf wala du ma rocci teen bi waaye dama koy sakk
te yàlla dogal teen bi yaa ngi ciy root wax dëgg yàlla ba dama ko bëgg ko sàkk loolu moom iñaan mënu ko weesu naafeq mënu ko weesu jukko ju bon mënu ko weesu kon nag réew mi moom ñun ñëpp ñoo fi bokk nekk kenn ci ñun nag yàlla muyu ko dara jay def dara loo xam ne la mooy moom comme ëtt la nañ nekk nag faaw muy demee nii nag ñuy waxtaan suñu biir delloo si waat li ñu fi indi fàttaliwaat ko waaw wa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin wala fa zakkir inna nafa'ati zikra waaw loolu borom bi moo ko wax yonent bi del fàttali ñi gëm bu fekkee ne fàttali dina jariñ aji gëm kon lii lépp ay fàttali la rek waaye borom xam-xam yi lu ne ñu ngi koy wax bis bu nekk lu nekk ñu ngi koy wax waaye nag boo waxee waxal rek ngir yàlla ka ciy jariñu sax yow doo ko xam donte benn nit la ñun loolu moo ñu bàyyi fi ñu toog waxtaan woowu bu ñu ko toppee moom thème boobu dafa yaatu dafa gudd bari na lool dinañ ci dellusiwaat bu soobee yàlla defaat yeneen jàngat defaat yeneen taxawaay itam su ko defee ñu gën a xam suñu jëm bu baax a baax ñu gën a xam tamit lan moo ñu fi bàyyi di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi lu ci jub ñu sante ko suñu borom lu ci dëng ñu xam ne ki doo xamatut yàlla na borom defal tawfeex defal ñu sutura defal ñu tawfeex sax dakk defal ñu mujj gu rafet nangu ñu suñu jaamu yàlla jéggal ñu te jéggal mboolem ti barke alxuraanu karim lañ koy tëjee rek mooy benn istixfaar boo xam ni dafa am solo lool nga xam ni képp koo xam ne def nga ko loo bari bàkkaar rek suñu borom mën na laa jege see bàkkaar nga xam ne ñetti yoon rek nga koy wax mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax dafa am benn waaye bu ñëw ci moom daan ne ko man de damaa bari bàkkaar lool moom ba jàpp ne moom léegi mënatul set yonent bi wax ko baat yii te moo di allahumma maghfiratuka awsa'u min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali nga wax ko ñetti yoon suñ borom dina fóot sa xol ba mu set wicc ci lépp loo xam ne xeeti bon la te dootu la ci xiirtal kon nag lu mat a bàyyi xel lu mat a xam la waaye lu mat a def la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi